salaamaaleykum mbokki Jokko TV amaan naa mbégte ak contentement di leen teewalaat fii seen émission préparation tabaski waaye gis ngeen ku ne tabaski nag ne tisi ku ne tabaski ne xam nga ñun xale jigéen ñi moom dañoo bëgg dañuy sol yére dañuy jënd tisi léegi nag ñu ñëwoon fii station Tali bu mag. maaleykum salaam. maa ngi tudd Samba sant Sylla dëkk Castor. waaw naa def. waaw maa ngi si jàmm. maa ngi yëngu kay daal ak business rek. xaalis bi am na sax mais daa demee boor daa demee côté. léegi lan ngay wax ci événement bi ak fii nii réew mi toll ñun ñi amaguñu yére ñu war a jënd sëba war a jënd ñaw war a xotti lépp genre. waaw événement bi moom ni ma ko jàngatee moom waaw sant yàlla quoi mais nag gënoon na fee neex mais nag ki domaine yu bëri la domaine yu bëri instant bi boo dee xool événement bu njëkk des 15 ans ci ginnaaw bu mu saan dox événement di nga sant ni dëkk bi ci événement la ñuy waajal. moment bi boo xoolee da nga xam ni comme nu mu meloon rek lay mel quoi. xaas moom amul moom waaw ñoo ngi sant yàlla ñi ñaa ngi dugg di xool di waxaale mi ngi noonu daal waaw ñoo ngi sant yàlla bu baax. di xool di waxaale xaalis moo amul rek waaye nit ñaa ngi ñëw wax dëgg fa yàlla daan na gën a neex nag wax daan na gën a neex franchement mais ren moom day dugg ak a génn waxaale dugg ak a génn. mais ñu ngi sant yàlla bu baax. raay bi ñu baare tamit loolu yëpp lan la leen yàqal ci kii bi daal. lu bëri yàq na ko ndax bu ñu baare bi moom mënoon nañoo bàyyi ba événement bi passé waaye baare ko nii nit ñi bëgg a dem marché xam nga nag day metti waaw metti na torop moom waaw ñoo ngi sant yàlla waaw metti na torop. soxna si ñu gis ni événement bu am musaan am nit ñi dañuy xott ay jasneer ay yëre yu cher ay mbasin ris mais léegi boo ñëwee ñi jaay jasneer sax doo leen gis ay tissu PC ñëpp foroomu tissu PC la ñuy jënd di ko jaayaat léegi ñuy laajte loolu lan moo ko war dëkk bu dëgër bi wala tissu PC lan moo ko waral. du dëkk bu dëgër bi sax tissu PC moo xew rek xam nga lu xew da ngay ànd ak moom looloo tax rek waaye tissu PC moom moo xew mbasin tamit gaa nit ñaa ngi koy jënd mbasin nit ñaa ngi koy jënd yëre góor yi nit ñaa ngi koy jënd tili nit ñaa ngi koy jënd yaay xool sa soir rek loo bëgg rek nga jënd ko loolu rek la demee mais tissu PC yi moom dox na moom. comprendre nga boo mu sang événement da ngay xool di lakk fii lu fi xew boo dee étranger sa fii dëkk bi lu fi xew ñooñu am na ñuy waajal muy bis bu mag bi muy tabaski mais léegi da ngay romb nii doo sant da ngay toog ak yàgg ñu suba la tabaski wala suba la korité bon doo ci kii dara waaw xam nga bu njëkk ni nga daan liggéeyee da nga daan liggéey ba doo am temps sa waxtaan mais léegi gis nga ko domaine yu bari yëpp instant yi ni point mort la ñuy dawee point mort donc la ñuy dawee instant bi daal franchement. ndax dina nga say doom ba pare seen waa kër jënd ngeen xar ak lépp waajal ngeen ko ba pare wala yéen dara baaxul. ñi ngi sant yàlla bu baax balaa tabaski bi moom léppay mat incha allah dénk nañ ko yàlla te yàlla dina defal xéewal gi yëpp xale yeeg ñëpp ay sol ñu bëgg xar yàlla may leen xar. ñu bëgg solu tamit yàlla may leen lu ñu sol. nee naa ne let's go lépp fii ngeen koy xamee lépp fii lay leeree tey moom lépp li la woon lépp dina leer nit ñi dañoo yor suñu xaalis ba pare bañ ñu wax ñëw leen. Macky Sall de moom dama koy wax rek yàlla na xéwal gën a yokku rek muy baale rek loolu rek laa koy wax muy baale daal xéwal gi bari ñëpp yëg seen bopp daal ci réew mi man loolu laa bëgg ku ci nekk yëg sa bopp daal ci li ngay yëngu loolu tamit da ciy am solo. événement moom dugg si bisimilah rahmaani rahiim génn si alhamdulilah rabbil alamin. ni may tëjee mooy rek santaat yàlla bu baax comme que man chaque année rek nii laay def ku ñëw rek day tombé ci man ma wax ak moom li xew ci jamono waaye maa ngi sant yàlla rek di gërëm ñëpp nag di gërëm waa tali beeg commerçant yeeg commerçante yëpp.